xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bañ tegee loxo ñaari influenceurs yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef te muy Lamiñu Daaru ak Boy Dakar li ni mel daal di nay sabab yeneen influenceurs yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ci njiitalu ki ñu dippee Yaay Fatima amaloon démb akub conférence de presse daal di àddu daal di ŋàññ bu baax a baax nu yoonu réewu Sénégal di doxee waaye tamit daal di jox akub ultimatum gouvernement bu bees bi ngir ñu daal di bàyyi nu mu gën a gaawee kii di Lamiñu Daaru ak Boy Dakar si li ni mel kii di Yaay Fatima ne lu leer ba am moom mooy que ne Lamiñu Daaru ak Boy Dakar dara ba dara booloo jeex defuñu ko ndax ne waa opposition bi ginnaaw bañ daan amal seen manifestation ñoom ci seen wàllu bopp ñoo doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko doon jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko nee nag ñooñee dañ daan wax que ne Ousmane Sonko day fen ne kii di Lamiñu Daaru en tant que bouclier ki nga xam ne dina daal di aar projet bi coûte que coûte dina daal di aar premier ministre bii di Ousmane Sonko coûte que coûte mu yëkkatiwaat kàddu yu mel noonu daal di leen koy delloo ñu daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi waaye tamit ne kii di Boy Dakar daan nemmeeku ñuy saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko moom i tamit mu daal di saaga kii nii di président Macky Sall ñu daal di jéggi ñuy saaga Ousmane Sonko moom ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi ne lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal léegi moom moo nekk di daal di bàyyi ñi nga xam ne ay sàcc lañ te ñu sàcc ay milliards yoo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk à l'image de Mansour Faye ba noppi di téye ay doomu aadama yoo xam ne ay baadool lañ defuñ dara ba noppi di leen di tëj ci kaso bi ne li ni mel nag day tekki que ne donte waa parti bi di Pastef ñoo ngi au pouvoir waaye système bi moom moo fi daal di nekk ba tey ne li ni mel moom moo sabab muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di jël ay motuwaay ba li ni mel daal di dakk te tamit daal di nay tukku yoonu réewu Sénégal daal di leen di wax que ne nañ daal di bàyyi ci nu mu gën a gaawee kii di Lamiñu Daaru ak kii di Boy Dakar ndax ñoom ne duñ nangu ñaari patriote yooyee di fi nekk akub nagu saraxu kenn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.